waaw waaw yow nga bugg a jàpp benn taraf bugg caa weddi mbooloo bugg caa génn nit ci diine te yow xamu ko sax lu xew da nga ne wala te mu ne mosoo benn meññet ci meññet yi jógee ci tëddal liyaat te xam nga taraqi ci boo ko waxee yaa ngi wax yéeg tëddal li boo ko waxee yaa ngi wax du wàcc mais yooru wala en tout cas direction de retour xam nga montagne bu kii dem mu taraqi la mais kii dem bay wàcc mu tëddal lii la dégg nga mu ne xamoo dara ci yi ñuy wax yooyu yëpp ay mantiq la yoo xam ne piccee wax mosoo ci dara te mosoo guux sax as nguux ci géeji wilaaya yu dul jeex yi nga foog ne yaa ci ne nag mu ne fa kayfa yaxilu lahu an yuabbir an kalaami ku mel noonu naka lay dagan ci yow sax nga bugg a interpréter li awliyaaw yi wax ak aarifin yi aw yunkiru alayhim fi siratihim wa maqamatihim wala nga fa am tuppe sax ba di weddi ne du nii seen maqaama sàngam wérul nii ñu jëfandikoo seen siira seen wérut mimma huwa anhu bi maazirin te yow li ngay atte yaa ngi ci aw xur loolaa ngi ci weneen xur xamoo lu xew fa kayf idhum shumuusu lati yaxsha shuaacuha al uyuna rumd mu ne gaañi awliyaaw yi nitu yàlla yaarifi ni ñooy jant yi nga xam ne ceeñeeru jant boobu dafay jaillir ci bët yu li wànnent bët yu wànnent kii nga defu ci daat gi rumus mais rumud wala yasmauha man la yantiqu illa hamsan te ku koy dégg yow ngay koo xam ne yow booy wax sax da ngay sëgg di wax ndànk yow xamul sax fi gaa yi ne fa da ngay yootante te lii moom di jant buy jaillir xam nga yaa nga fee ma nga fee foofu la mu ne intaha Cheikh Makhzoumi loolu la laaye biir ku bëgg a linkaar au moins fexeel ba xam yooyu te yemu fa bàyyi yokkoon na ca ci keneen ko wax foog nga xam luy zaatu wa zaatu zaati luy xadaratu asmaai wa sifaati nga xam waaye da ngay fexe ba xam li ñuy wax lan la boo ko xamul bu leen weddi nga def ko ni loo xamul gis nga bi ñuy wax kii bi man jéem maa jóg fi ma nekk ndax mënuma koo dépanner wa qaala al imaamu Sha'raani radiyallahu anhu kama fi al-bahri al-mawruud al imaamu Sha'raani kàngam la ci suufiyatu Misra am na téeréem bu ñuy wax al bahrul mawruud géej gi nga xam ne moom mën nañ caa rooti mu ne uxida alayna al uhuud an laa numakkina ahadan min ixwanina yubaadiru ila al inkaari ala man xaalafa naqla baad al ulamaai mu ne bokk na ci contrat yi signé ak uhudul muhammadiya ne bu ñu encouragé kenn ci mbokk yi muy gaawantu di weddi benn waliyu boo xam ne dafa uuteeg lu benn borom xam-xam cité fenn xam nga citation yi bari nañ téere yi bari nañ gis-gis yi bari nañ nga jàng benn rek mi ngi mel ni maanaam problème mu kutubul fiqhi faqihu bi wax lii musulaa wax ne bul xool lu mooy lii yow boo ko jàngee nag ku wax lu mooy loolu rek nga foog ne àddina tukki na waaw loolu lay wax naql baadil ulama illa ida axaata bi jamii turuq sharia wala nag yow mi koy weddi lii la alim bii wax fekk yow xam nga mboolem fi sharia jaar ak kii ñi nga door ko mën a weddi xam nga loolu mooy bu ko weddi walam yajid dalika alxukma fiha soo dajale woon sharia yëpp de naan ko giix gis nag ni li waa ji wax nekku ca su moins nga mën ko weddi boobu te sax bu nekkoon yàlla boobee ngay weddi mu bind loo xam ne bokku ca la nga jàng te muy dëgg illa ida axata bi jamii turuqi shariati walam yajid dalika alxukma fiha wa hada azizun wujuduhu mu ne loolu jafe na bu mu amee c'est très rare
maanaam ku mën ku xam lépp kullu dalika saddan li baabil inkaari bi gayri ilmi mu ne yooyu yëpp nag ñu wax dañoo bugg a sakk fat bunta weddi fekk amoo xam-xam ci la ngay weddi wa qad rawa tabarani rahimahu llahu taala an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaal inna shariati jaat ala 313 tariqatan tabarani nee na yontel Muhammad nee na sharia bii ma yàlla yónni bi muy ñëw dafa ñëw ci 313 passage yoo xam ne bu ci waay jaar rek mucc jaam bu ci dajeeg boromam rek dana dem aljanna 313 yow nga ne benn rek la wala mocc rek la wala kaar rek la xam nga dina doy waar wa qaala cheikhul akbar alqutbu Abdul Aziz Dabbaax radiyallahu anhu kama fi dahabi ibriz ma nasuhu am na sëriñ bu nekkoon Maroc Abdul Aziz Dabbaax la tudd xam nañ sëriñ bi ko yar cheikhul Mubaarak ñëw ay maanaam moo taalif dahabul ibriz Mubaarak pour wax ci manaaqibu Abdul Aziz Dabbaax moomu ci Maroc duma fàtte mukk boobu maa ngi nekk presque adolescent di jàng téere boobu ma gis ci benn suura bu ma marqué dafa ànd ak sëriñ bi mu ne ko nañ dem xam naa daal leçon pratique la ko bëgg a woon ci yar ci jublu yàlla ci sellal mu ne mu dem ba ci benn coin mu ne ko nañ taxaw fii am na ku nekk feeri yalwaan ñu jon ak moom mu ne benn waay ne fa dangal egsi nag waa jaa ngi am daraja sollu kii ubbi na gafakaam di làmb lu yàgg mu ne ko xam nga waa ji lu muy ut ci gafaka gi mu ne ko ah mu ne ko poids bi muy peese fa yàlla lay seet gisowu ko mu ne ba mu yàgg waa ji génn ab daaneex maanaam ab pikini mu ne ko gis nga lim rëy rëy ak lim rafet rafet yére pikini rek lay peese fa yàlla waaw lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna la yàlla wax soo bëggee baax lu baax boo koy ut booy foog nga dépenser dara ci li nga soxloo ba tey du ñamu mbaam ngay saraxe waaw du piis bu xottee ku ngay saraxe da ngay grand bu boo xam ne mën nga ko demee léegi jumaa ji nga jël ko jox ko kenn waaw mën a ko wasnuhu inda allahi moom la doon seet da baax boobu nag mu ne moo ne waalam waffaqaka allahu anna alwaliya almaftuha alayhi yaarifu alxaqa walsawaab mu ne na ku nekk xam ne waliyu yàlla bu am fatxu dafay xam dëgg xam lu jub yàlla koy dugal ci moom waaw il est bien guidé toujours wala yataqayadu bi madhabin min almadahibi walaw taattalat mu ne te itam même bu dee maliki shafii xanafi xambali itam duwul ne daf caa nekk cramponné ca lu ñu wax rek loolu la tënku ci mi ngi ci mais tënku ci bal waaw ma ne walaw taattalat almadahibu bi asriha la qadara ala ixyaai shariati wa kayfa la wa huwa alladi la yagibu anhu annabiyu sallallahu alayhi wa sallama tarfata aynin mu ne waliyu boobu may wax waliyu maftuux boobu li tax du tënku ci mboolem lu fuqaaw yi wax daf ciy ne mais nag lu ci uuteeg dëgg daf koy xam ndax su sharia yëpp effacé woon mën na ko dundal ndax moom yonentu tàggoog moom wala yaxruju an mushahadati alxaqi jalla jalaaluhu laxdatan dundam bi yëpp nekkam gi yëpp amul ci benn gendeeku bu muy ñàkk seedu yàlla maanaam du toujours mi ngi bàyyi xel yàlla wa xiina idin fa huwa alaarifu bi muraadi nabii sallallahu alayhi wa sallam mu ne al waliyul maftuuxu bi muy junj mu ne mooy koo xam ne moom moo gën a xam li yonent namm ci lim annoncé kon nag dem di weddi loo xam ne xamoo fu mu demee loolu lay bañ quoi ak a bëri ida kaana kadalika fa huwa xujjatun an gayrihi wa laysa gayruhu xujjatan ala gayrihi wa laysa xujjatan mu ne
fa huwa aarifu bi muraadi nabi sal wa bi muraadi alxaqi jalla jalaaluhu moo gën a xam li yonent wax ci xadis moo gën a dégg li yàlla jublu ci aaya bi fi ahkaami taklifiyati wa gayriha moo xam atte bi atte bu naan def leen la wala bu leen def wala sax day informer rek ndax alquran du ay digle rek ay tere rek am na ay xawaar wa ida kaana kadalika fa huwa xujjatun ala gayrihi wa laysa gayruhu xujjatan alayhi su fekkee ne noonu la mel nag moom mooy référence bi ne waa ji du référence su kii waxee moom wax da ngay bàyyi kooku dem ci waxam li annahu aqrabu ila alxaqi min gayri almaftuxi alayhi moo gën a jege dëgg moo gën a jege yàlla ci keneen ki waaw wa xiina idin fa kayfa yasuugu al inkaaru ala man haadihi sifatuhu moo tax muy laaj ku mel noonu lu tax ku melut noonu war koo weddi lu tax nit ku nekk première année war a contre professeur agrégé ci médecine ñuy wax ci feebar bu jafe dafa jaaduwul wa yuqaalu innahu xaalafa madhaba fulaan wa fi kada batu ñu naan kii de moom lim def ngërëm diw d'accordu ci xam nga nit wax na ci rajo ci télévision ñu koy xool gars yi ñëw di ma ko laaj ne am na ku taxaw ne julli xabdu dafa xaraam xam nga loolu du waxi xam-xam kenn mësul wax xaraam ak xalaal dañ ne lii sunna si yonent bi la boo xamee turux surux te stidlaal nga wax ko waaye xaraam moom beneen affaire la wa yuqaalu innahu xaalafa madhabu fulaan fii kada ida samicta hada fa man araada an yunkira ala alwaliyi almaftuxi alayhi laa yaxlu mu ne nag soo xamee lii ma jiital sànq boo ko bàyyee xel li ci juddoo mooy da nga naan ku bëgg a weddi waliyu bu nekk maftux alayhi laa yaxlu foog am na lu xew imma an yakuna jahilan bi shariati kama huwa alwaqiu galiban min al inkar benn nga xam ne waa ji dafa xamul sharia te leen loolu moo ëpp ci weddikat yi munkiruna yi dafa xamul sharia di taj rek wa hada la yaliqu bil inkar ku xamut warta weddi déggoo bàyyi ci benn woyam ci taw combat année 70 mu ne wa in dallala al juhaalu zal ilmi wal huda fa tafsiruhu zul jahli laysa bi alim mu ne ku xamut dara su askanee ku xam jub askan ko réer ma ne niñ koy firee mu simple ne ko comme xamoo ku xamut xamoo ku baax xamoo ku bon yow xamoo in dallala mooy bu ko askanee ci réer te fekk kooku di borom xam-xam di borom njub mu ne li ngay wax daal mooy zul jahli borom réer laysa bi alimin comme ku xamut naka lay xamee lu baax ak lu bon te say ku xamut na noppi wala mu jàngi wa hada la yaliqu bil inkar wal a'ma la yunkiru ala al basiri abadan te itam ku ay bëtam gisut musalmaxa warul weddi kii gis lim ni maa ngi janoog moom nee na abadan nag fa ishtigaalu hada bi zawali jahlihi awla bihi ku mel noonu ittewoo fexe ba réeram nga dëñ ignorance am nga dëñ moo gën a yell ci moom wa imma an yakun mooy loo benn ba mooy ou bien beneen bi moo ne wa imma an yakuna aaliman bi madhabin min madahiba jahilin bi xayrihi mu ne wala nga xam ne am na ngir moom xam mais ci des yëpp xamu leen comme xamu leen nag wa hada la yasluxu minhu inkaarun illa in kaana yactaqidu anna alxaqa maqsurun ala madhabihi la yatajawazuhu li gayrihi lu may nag koo xam ne dem nga ci ndeysaan ci tooy ba jàpp ne dëgg rek mi ngi ci mazhab boobu nga xam rek romb ko dëgg amut feneen boo ko ne Isaaq ibnu Rahawayhi am na mazhab mooy la kuy ko aywa wa hada al i'tiqaadu lam yasil ilayhi ahadun min al musawwibati wala min al muxattiati mu ne waajaa ngi ci position nulle ndaxte am na musawwiba ñu gëm ne lu waay wax jub na am na muxattiya yoo xam ne dañoo xam ne lu waay wax jub na mu ne moom bokkut ci ñi bokkut ci ñi
amma al musawibatu fa innahum téere bi day yàq waaw amma al musawibatu fa innahum yactaqiduuna xaqa fi kulli madhabin fa hiya kulluha indahum ala sawaab ñi mu tuddee al musawiba mooy ñi nga xam ne dañ ne ngir yëpp ñi ngi ci njub ñi ngi ci sawaab te waa ji bokk ci ñooñu ki do dafa bëri gën amma ba amma al musawibatu wa xukmullahi indahum yataaddadu bi xasabi danni l mujtahidi ñoom dañ seen philosophie lu tumuranke la dañ ne daal ku xas def effort ba egg ci benn atte ci ngir mu mën di doon yàlla daf la cee defal dëgg kon nag dëgg gi dafay varier selon góorgóorlu ñiy atte yàlla yoon nag waxul loolu moom daf ne ku góorgóorlu ci atte te jot dëgg ga ñaari yool ngay am ku góorgóorlu waaye juum nga nag doo demee ak loxoy neen di nga am benn yool pour encourager la recherche fa man zanna al xurmata fi nazilatin fay xukmullahi fi xaqi ñoom ñooñu mu saw yi ba dañ ne bu masala xewee nazila mooy masala mu xew nga foog ne atte sàng ma ci nekk loolu mooy sa atte yow wa man zanna al xilliyata fiha bi ayniha fay xukmullahi fi xaqi góorgóorlu nga ba gis ne lu dagan la loolu mooy atteb yàlla ci yow ni nga ko gisee kooku c'est quand même fort douteux wa amal muxatiyatu fa xukmullahi indahum waxidun mu ne waxidun laa yataaddadu wa musibuhu waxidun walakinahum laa yaxsurunahu fi madhabin bi aynihi loolu moo gën a jege kii mu ne ñi mu wax nag mu saw yi ba ñoom waaye ñi nga xam ne mu xattiya ñoom dañ ne atte jub maanaam dëgg ci atte bu mu doon benn la waaye nag waxuñu ci benn ngir rek la nekk lii ay buxus yu gudd la ci kutubul usul walakin laa yaxsuruna fi madhabin bi ayni bal yakunu alxaqu fi nazilatin huwa ma dahaba ilayhi imamun dañuy wax ne daal nazila bi masala mi xew-xew bi dëgg ga mooy la imam diw atte wa fi nazilatin uxra ma dahaba ilayhi gayruhu beneen xew-xew du kii moo ci am dëgg mais la keneen ko wax mooy dëgg maanaam dëgg gi daal ku ne war nga ko mën wax puso bu réer la ci ñoom niñ ko waxee fa ishtigaalu hada al munkiri bi zawali hada al ictiqaadi al fasidi awlaa bi su fekkee ne kii weddi waliyu mi ngi nekk rek ci tâtonnement yooyu kon fexe daal ba mucc ci loolu moo gënoon muy dem di weddi aw waliyu grosso modo bu jeexee da nga gis daal inkaar daal moom lu ñu war a bala wa imma an yakuna aaliman bil madahibi al arbaati wa hada la yata'atta minhu al inkaaru aydan wala boog waajib bi di ngam ne moo xam ne ngir yi ñeent yëpp jàng na leen dégg na leen mu ne même kooku sax wartal inkaar waliyu illa ida kaana yactaqidu nafya alxaqi an gayriha min madahibi al ulama yi lu mooy su fekkee ne dafa jàng ñeenti ngir yi foog nag ne bu dul ñeent yooyu rek yeneen ulama yi seen ngir yi baaxut niki madhabu sawri awzaa'i ataa ibnu juraj ikrimatu mujahid muammar abdurazaq buxaari muslim ibnu jarir ibnu xuzayma ibnu munzir taawus naxa'i qataada wa gayruhum min attaabiin ñëpp am nañ ay ngir ak ay gis ci fiq boo foogee ne Maalik ak Abu Hanifa ak ibnu Hanbal ak Shafii rek la su fekkee ne loolu nga foog kon da nga dàq ñoo ñëpp ila madahibi saxaaba ba madhabi saxaaba yi tànnoon ci masala yi sax da nga koy dàqaale mu ne wa hada ictiqaadun fasid kooku itam position ak lam fas baaxul ba tey na uti lu ko génne ci lu bon googu balaa dem di weddi awaliyu fa ishtigaaluhu bi bidunihi awla min ishtigaali bil inkaari bi diinihi la bootu mu toppatoo diineem ba xam ko moo gën ci moom muy dem di jéemu weddi ay awliyaullahi al maftuuxi alayhim wa ida wasalta ila huna alimta annahu la yasuugu al inkaaru ala alxaqiqati illa mimman axaata bilsharia mu ne nag développement bi bu demee ba egsi fii yow da nga jël tasit ne daal dëgg-dëgg ndeke daal kenn warta weddi maftuux alayhi lu may koo xam ne sharia da nga ko ndar képp lépp wala yuxiitu biha illa annabiyu sallallahu alayhi wa sallam te tariqa bi kenn du sharia kenn dajalu ko lépp
lu mooy yonent bi wal kummalu min warasatihi ak ñi mat sëkk nag ci ñi ko donn ñan mu nekkal axwaasi ni ki ku dem ba nekk xawsu fi kulli zamanin radiallahu anhum ci jamono jumati nekk daal bu yonanti wéy na xawsu mën nañ nangu ne axaata bi sharia waaye nag xam naa ne kii dem foofu moom di tekki rajo di weddi ay waliyu di oo ay nit di tëji néeg di weddi ay waliyu gars yi nekkuñ ci dara ñooñu bokkuñ duñu xawsu xam naa fi kulli zamani radiallahu anhu amma gayruhum fa sukutuhum xayrun lahum law kaanu yaalamuun ku dut nag ñooñu ma wax yonent bi wala kummalu min warasatihi mu ne sukutuhum seen noppi bañ a dugg ci débat wu weddi xayrun lahum moo gën ci ñoom law kaanu yaalamuun suñ xamoon wa kalaamuna fi l inkaari ala ahli lxaqi min ahli lfatxi li may wax yëpp nag maa ngi ci jublu maanaam nit ak ku nekk maftuux alayhi nit ñëw di ko weddi loolu laay wax de amma ahlu dalaami wa dalaali fala taxfa aqwaluhum ala man maarasahum coono boobu yëpp pour nga dégg kuy wax ci ku baax ku nekk maftuux mu ne nit ñu lëndëm ñi moom jarul ngay wax ci lafe ndax ku leen dégg rek xam ne ci lëndëm lañ nekk wa qad istaadana baadu nnaasi cheykhahu fi linkaari ala alawliyaai ahli alxaqi min ahli alfatxi wa qaala lahu sayidi la unkiru alayhim ila bi misali sharia mu ne am na taalube bu sincère ak sëriñam ne ko dama bëggoon daal nga jox ma autorisation ma song wali yi linkaar leen mu ne sëriñ ba ne ko mu ne ko waaw du ma leen linkaar nag ci waxi caaxaan ci poids wu sharia laa leen di peese qaala lahu cheikhu sëriñ ba ne ko doom axaafu an la takuna indaka sunuuju kulluha allati yuzanu biha li ma ragal de mooy poids yi ñuy peese yëpp doo ko am donc ko amul poids wu 5 kilos bëgg a peese 100 kilos du sotti xam nga moo tax bi seydna cheikh radiallahu anhu biñ ko ne sayidi dama ko tëb laa unkiru alayhim ila bi sharia fa man wajadtuhu mustaqiman sallamtu lahu waa ci sharia laa leen di peese ku ma ci fekk ma peese nga jub ma nangu la ngay wax mu ne ko nag mu ne wa man wajadtuhu maa'ilan ankartu alayhi ku ma gis nag suma poids gën a diis sa kii nag ma weddi la mu ne ko doom dama yaakaar ne poids yëpp dama ragal ne doo am poids yëpp de xam bi Seydina Cheikh ne su ngeen déggee ci man ñu ne man na peese leen ko ci sharia bu jubee man la buñ àndee man la bu àndut bàyyi leen ko fa ñu ne baata bàyyi leen ko fi duur sax weddi leen ndax mën naa am yow yaa ko mënta peese bàyyi ba ko mën a peese ñëw kooku ci dégg Muhammadul Mishri yi la bokk axaafu an laa takuna indaka sunuuju kulluha allati yuzanu biha wa ida kaana indaka baadu sunuuj mu ne ko doom boo amee yenn poids yi duuna baadin mais yenn poids yi amoo leen fala yasixu misaanu ko kon booy peese gaa yi du sotti yushiru ila ma sabaqa min kawnihi yunkiru wa huwa jaahilun lu mu ne day junj la ñu waxoon sànq ne nit dana weddi fekk nag ñàkk a xamala ci dugal wa qad xadartu li baadi nnaasi wa kaana lahu fatanatun wa xalaaqatun muy nettali nag ne mos naa fekkee ñoo xam ne waa joo xam ne ku yeew la ku intelligent la ku ñaw la fa samia saailan yasalu waliyan maftuhan alayhi an surati allati baada ummi alqurani